Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. dal leen ak jàmm amee site internet Talibé Sonko TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doore kàddu yi nga xamante ne rek mandataire bu maire bi daal dina ko yëkkati moom Ayib Daffé ginnaaw rek message bu am solo bi nga xamante ne rek patriote yi daal di woon nañ ko koy envoyé nee na nag fii ak ay heure demoon na fi nga xamante moom ci direction générale des élections ngi récupérer fichier parrainage bu Ousmane Sonko naam suñu digganteeg élection présidentielle ñaari weer képp rek moom moo ci dox ñu daal di koy amal niki tey ci altine ji moo fukki fan ak juróom-ñett ci weerum décembre kii di Ayib Daffé delluwaatoon na fi nga xamante moom ci administration électorale waaye nag jotul benn yoon fichier parrainage bu Ousmane Sonko ndax ba mu demee ba yegg rek dañu ko xamal ne ko jotuñu notification nag buy wane ne mën nga retirer boobulee fichier parrainage te boobulee notification nag ci avocat yi lay jógee koo pàcc moom mi le mu daal di dëggalaat que ne nag xëy na du yàgg dara rek fii ak ay bés yu fii ak ay fan rek wala fii ak ay heure dinañ jot boobulee notification bu boobaa nag dina mën a jëli retirer lii di fichier parrainage bu Ousmane Sonko ci poste bi nga xamante ne daal dinañ koy fësal rek nit ki tey jii ci page Facebook moom mandataire Ousmane Sonko bi nag la mu daal di xam ne Sonko ci jëmmi boppam nag nee nañu bàyyi seen xel rek ci 2024 ba noppi nag date bi nga xamante ne rek dinañu ko jëli boobu le fichier dinañu ko communiquer waaye lépp rek ci dal persévérance ak sérénité bu mat sëkk. jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info. Ok, on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.